julit ñi tiijaan xaadir buri di laayeen jox leen jukkal Abdalaay mi moo di sayful islam Abdalaay Thiaw li jaatin bi imnura walaay li jaatin bi sa baay yonen sa maam yonen li jaatin bi kuy sa maam li maamu laay li jaatin bi sarif Abdalaay Thiaw li jaatin bi السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد لا إله إلا هو الواحد الأحد ولا رزق معه ولا مساعد ولا رزق له ولا مساعد وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد صلاة دائمة إلى يوم القيامة دائما عبد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أيها المؤمنون السلام عليكم. gannaaw ba nu leen nuyoo sant leen tabaarakallaahu di sant yàlla mi nga xam ni nee na cantamaaka yeyoo ndax maay ki jurul te kenn juruma waaye itam am na ñu weddi ba mu nee lam yelit walam yuulat yéefari nee nañ ko yelidoo wa yuulat yéefari nee nañ ko yelidu wa yuulat ba mu ne kenn juruma yéefari dañu ko ni di nga jur te dinañu la jur nga weddi moo tax weddi yàgg na yàlla ne juruma kenn juruma fekk Muhammad lañu gaare naka sa yàlla maam yi nga bàyyi yàlla ji tax nga bàyyi ko wax nu na mu tudd mu ne tekk moom rasulillah yàlla nekk ne leen qul huwa allahu ahad allahu samad waaw nee leen sama buur mooy kenn ki nga xam ni moom la ñëppay xëy di tàllale loxo te moom du xëy tàllal kenn loxo lam yelit walam yulat juruñu ko yéefari na ko yelidu wa yulat dana jur dana ñu ko jur moom nga dégg boroom naxaw daldi lay tiire ji lam nag arfu nafin wa jasmin wa xalbin tuqallibu mudaari an maadi an foo fekk lam lu mu songa da lay daggaate ñu jëli lam roof qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yelit walam yuulat jurul kenn juru ko laa ilaha illa huwa alwahidul ahad mooy kenn ngi nga xam ni moo wéetoo ak wéetam wala mu sayit wala rit amaaho amul lenn lu mu dëgërloo ba nga naa yàlla ci lële la téye moo ko tax a dëgër nee naa wala rit amaaho dëgërloowu ma ci dara lu dëgër rek ci mën nga dëgërloo man wala mu sayit amul kenn ku muy dimbali itam ba ñu ne budul woon ñële yàlla du mën a am lële ku am la nga am
sama am laa la ko amale nga am waaw kon xéewal bu ñu lëkkaleeg mucc yàlla na nekk ci rasulillah muy xéewal goo xam ne day sax faw mu boole ni ci ndun ak ñamu àndaloon ba bis pénc nu sant yàlla yàlla mi nu baaxee yàlla mi nu baaxee fii nu taxaw tey nu taxaw fi ci ren fanweeri at ak juróom-ñeent yàlla moomu nu baaxee noonu te yor sunuy lekk yor sunuy naan yor sunuy noo te mosula retiré ci sunuy solde mosula retiré ci sunuy trimestre ndax kenn weer déegul ñu retiré la ba nga ni sama ñaari junni ñi fu mu dugg ñu ne nokk yi nga doon nokk ci weer wi la yàlla retiré nee na duma kooku kenn it sa trimestre ñëwul sa 3 mois ba junni manque ca ñu ne fu mu dugg ñu ne nokk yi nga doon nokk ci weer wi la yàlla retiré waaye léeg-léeg nga bu sab robinet ndox du génn luy lii ñu ne dañu laa coupé puisque feyoo léeg-léeg nga naj sa téléphone du wax lii ñu ne dañu laa coupé feyoo léeg-léeg nga biis say lampe takkul lu tax takkul dañu laa coupé feyoo yàlla nag nee na du ma retiré nokki du ma retiré dox du ma retiré wax lu ngeen nekk maa ngi ci jàppale leen malin bind albaru maay aju baax ji almusawiru maa melal alxabooru maay jëggalaa kon maay xaaru maay notaa kon maay wahaabu maay kenn maay rataaxu maa leen jox maay majiidu maay tawax maay latiifu maay ñeewantal maay waduudu maay yurami maay wahaabu maay dajale maay rataaxu maay joxe maay rabu ayaar wal mamaat maa yor dund maa yor dee maay rabu jannaat wa naar maa moom saaraat ajjana subhanallah la ilaha illa amul kudul man subhanallah la ilaha illa dan buur dugul man sayyidtu nafsi bi nafsi an la ilaha illa maa ngi seede nag kenn du buur kudul man walam yarda bi xadaayi ku gërëmul sama dogal walam yaskura naamaayi santoo samay xeewal walam yasbir ala balaayi mu ñoo samay teg-teg wala yaxruj min data sama génnal sama sama mu dox ci sama kaw suuf subhanallah may kenn almu waydu kula bi badumaatikum kennal kenn fu mu kennoo kon kay abi turidu urit fa in turid bima turid kama turid di wuradi